yonent nee na alayhi salaatu wasalaam bu leen di yéexatu bu leen nekk nëbal jëf ju baax mu ne képp ko namm ci yéen jëf lu baax na ko gaawe laata moo faat képp ku namm lu ñaaw na ko yeexe amaana mu bàyyi ko lu njëkk mu koy def yonent alayhi salaatu wasalaam nee na képp ko yàlla namm ci moom yiw da koy xërtal ci farlu ci lu baax yonent alayhi salaatu wasalaam nee na ngeen muñ ngeen muñalante ngeen jàppoo ngeen ragal yàlla amaana yéen ngeen texe ngeen mucc ci mbugalu yàlla aji metti ji ak mbugal yi nga xam ne aji taat la yonent nee na alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di dénk si xarfal gone yu góor yi te it ngeen may xale yu jigéen ñi ndax niki dee dina leen sàkku bépp jamono dee ciru bépp bakken la yàlla aji kawe ji wax na ni bépp bakkan dina mos dee te dee du ndikk ndere ci mbetteel dee mooy dog mbébéti mooy jirimal gone yi mooy tas mbooloo ya dee googu itamit kaasub réccu la te bépp bakkan dana ko naan bu ko naanee bu fekkoon dafa nekk di jëf lu yiw dina réccu lan moo tax nekkul woon di aji xër ca loola waaye yonent nee na bu fekkoon dafa nekk di def lu bon mu ne dana réccu fa nga xam ne réccu ko du ko jariñ yonent alayhi salaatu wa salaam nee na dee mooy taxaat la diggante soppe yi dee mooy taxaat la diggante jëkkër ak jabar dee mooy taxaat la diggante ndey ak doomam dee mooy taxaat la diggante soppe ak soppeem te it mooy taxaat la diggante xarit ak xaritam yonent nee na alayhi salaatu wasalaam dee mooy màbb kër ya moo leen di ràppal mu ne ñaata ci ay réew ak i dëkk ak i gox ñoo mujjee di gent ñaata ci ay dëkk ñoo nekkoon laata ñuy ràppal di way bëri mbindéef ak i taax ak i néeg ay ñoñam mujj di aji dee di aji juur yonent nee na alayhi salaatu wasalaam ni ngeen fàttaliku bés ba nga xam ne yàlla dina digal asrafil mu wal ca buftam ba maanaam mu ëf bufta ba yonent nee na bu asrafil walee bufta ba mu ne du des malaaka wala nit wala jinne wala yeneen yu dul yooyu ci mbindeefu yàlla yi ndere mu sax sa tëraayam ba yonent nee na alayhi salaatu wasalaam boobu la bés dana sa bejjaaw gone ndax raglu bés ba yonent nee na alayhi salaatu wasalaam na ngeen ragal boobu la bés ngeen di jëf yiw ngir bés boobu mu ne képp ko jiital yiw dina ko fa fekk ca kanamam muy aji jariñ di ko ñeel mu ne boobu la bés bépp yonenta bépp wàlliw bépp aji xam si yàlla mu ne ragal na boobu la bés mooy bés ba nga xam ne dana gëlëm bépp aji nàmpal sa la mu doon nàmpal mu ne dana sippi maanaam dina wasin bépp borom ëmb sa la mu ëmboon yonent nee na alayhi salaatu wasalaam di nga gis nit ñu mel ni dañu màndi mu ne te fekk màndi wuñu li fi nekk mooy mbugalu yàlla moo tar si ñoom yonent alayhi salaatu wasalaam nee na yéen way gëm yi na ngeen ragal yàlla te ngeen ragal dee ak sukuraat ak tartar noccik ru ak bàmmeel ak lëndamaayam ak laaju ñaari malaaka ya ak mbugalu bàmmeel ak xataay ba ak bésub taxawaay ba ak dekki ga ak raglug bés bu mujj ba yonent nee na la ngeen ragal siraat ak safara ak la nga xam ne yàlla dig na ko yéefar yi ak naafeq sa mbugal yonent nee na lii ma leen wax ni day doy na si waare yonent nee na alayhi salaatu wasalaam dee kenn du mucc ci moom mu ne lépp lu ngeen jur ñeel na suuf lépp lu ñu jur rek mun a suuf dina ko lekk yonent nee na alayhi salaatu wasalaam lépp la nga xam ne dajale nañ ko ci alal ci miraas lay mujjee kon li fi nekk mooy képp ku jëf lu toll ni pepp zarra ci aw yiw yonent nee na dañ ko gis waaye yonent itam nee na képp ku jëf lu toll ni pepp zarra ci lu ñaaw nee na itamit di nga ko gis c'est la ñu ñaanal dal nañu yal na yàlla yërëm leen yonent mooy ñaan nee na yàlla na yàlla muccal
yonent nee na yàlla na yàlla jàmmal ñu yonent nee na yàlla na yàlla jubal ñu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii nag ay kaddu la yu ñu baaxoo at mu nekk di ko fàttalinte te tibbee ko si xutba sanga bi alayhi salaatu wasalaam li mu ñu waare nii nag tënk na ko si ne doy na si waare doy na wallaahi lazim doy na chaque jour ma ne nañu doon ay scénariste ñu jël lii nga xam ne moo ñuy dee ñu scénariser ko ñu imaginer film bi jouer ko su suñu biir xel muy xëy di lekk di xëy di naan di xëy di dem doxi ji samay soxla lu ma neex ma def lu ma sentir ma wax lu ma sentir ma déglu moom sama bopp carrément ma xëy bés rek yàlla mel dana ma loolu jeex na mu bëgg wax bay su lay mënutuma wax mu bëgg yëngal samay tànk mu bañ sama buntu kër sax mënatuma faa dem samay mbokk samay xarit samay soppe ñun ñëpp wër ma te ñooñu kat ñoo taxoon faalew ma yàlla rabbul alamina ñu nga ma wër lan la ñu may jariñ ñu nga naan man sawaay yal na yàlla teggil la lii xoolal loolu ña taxoon nga dummoy lu yàlla ña taxoon faalewoo yàlla la taxoon ngay saggane sa jaamu ñoom ñoo taxaw di la won la nag lotta nañu si dimbali la di la won na nag waaw ñu dooguma daal di jaaxle ma feebar lool njaboot gi yërëm ma wër maay billaahi ndeysaan ñu ngi wër jaaxle docteur sëriñ sa ak maam ya jàllul lanuy jéem nii ka xettali ak faj ma xoolal lool mbooleem ga nga xam ni ay mbindaafu nu yàlla lañ bu ñu ñëwee la duñ sa man dara ñoom ñëpp di ma wan ne ma yàlla rek la mën a dimbali sëriñ ba ñëw toog lan lay def yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla notti feebar bi yàlla na yàlla notti jàngoro gi yàlla na yàlla delloo la sëg wér kon yàlla mi nga xam ne moo yër lépp ndax war naa kaa sàgganee sama dund ma xool sama man ak wërsëg wi askan mu leer man yàlla rek moo man wéral kon bi nga xamee ne kon yàlla moom rek ci yenn situation boo tollee moo la ca mën a génn yàlla nan la ñu war a comporter woo ak moom nan la ñu war a comporter woo ak moom boroom Laxdari moo ñu jàngal nañu kenn du topp mbindeef ci la nga xam ne day jur saññam yàlla kon mboolem lu yël ni binde itamit ak lu ñu mën a représenter si yow boo xam wéejur la sax bu mu dox sa digganteeg sa borom ba sa wa jàll ndax ña doon soppe yaa xarit ya ñooy ànd ñëw jël leen dugal leen si am kan suul fa ñuy des si di xaar buur ba te dégg nañu ña doon soppe ya ak xarit ya ñooy ànd ñëw jël leen dugal leen si am kan suul lan lay def mu ne maa nga fa des di xaar buur ba xoolal nit ñi xool ka rek xool ka rek su suñu génération Baye Souley maa Ibra day ànd ak maa Abdou wala maa Abdou di ànd ak maa Ibra ba maa Ibra génn àddina maa Abdou rus na sax gaa yi toog sa jàkka ya yor ko rus di ma ñaanal rus na yor ko rus di ma ñaanal ñu muy jullee yàkkamte na naan paa yi nañu gaaw ngir rek yàkkamte débarrassé wu si man ñu dem sa armeer ya gaa yi di sekkar nga gis ku complexe wax la ilaha illallah te nañu ma baal barki démb la mujj ay caaxaan fees del ku nekk di wane fuggam bu dee musique la moom kenn du ne kenn wayal bu dee musique la kenn du ne kenn wayal tekk rek ñëpp a génn kenn du leen invité ba pare ànd sa nag waaye ñuy wax laa ilaha illallah di intixal kalam
nga ne rus nga ko wax yow si en tant que jullit man ñooñu laay ànd. imagine ma ànd ak ki ma doon àndal ci àddina tax may faat ay waxtu ak yu ni mel ñu dem ba armeer ya sama baay Mansour Pouye wala sama maam Mansour Pouye joxe ñaan ne nañ ko jàngalee ixlaas xamul sax lan mooy ixlaas xamul sax lan mooy ixlaas loolu yéeme moo tax ci tënk te bañ a yàgg ci point boobu mooy scénario wu dee képp ku koy jouer chaque jour mu leer na ne bàmmeel ba yaa fay tëdd yaa fay wét yaay tontu sa laaj am na noo war a doxee am na noo war a doxee nga xool mbokk yi nag nañuy doxalee ci dëj nañu ma jéggal nañu ma jéggal lan mooy xew ci dëj lan mooy xew ci dëj bu ñu leen laajoon tey toogaayu dëj ak ya fay xew yëpp bu leen laajoon ban importance la amal aji dem ji lan ngeen mooy tontu lan ban njëriñ la amal aji dem ji suñu façon biñ koy defee ñun laa wax waxuma bu mag ñi daan def déedéet ñun laa wax génération bu tey bi dëj na ñu koy dëjee ban importance la amal aji dem ji la gën a tey yéen da ngay jur doom bàyyi fi say soxna nekk ci kër gi nga génn àddina yonent alayhi salaatu salaam nee na ka ñuy laaj ca bàmmeel ba muy ñaari malaaka ya muy Munkar ak Nakiir bi mu koy décrire dane ñaari malaaka ya nga xam ne bu ngeen bëggee xam seen ak màggaay mu ne ñoom ñaar kenn ku si nekk si ñoom yaa ngi yor ay molde nga xam ne mboolem lu yàlla bind seen nit ak jinne mën nañu ko randal te ñoom ñu ngi ko téye mel ni ko téye ay dunq ñooñu nan la ñu toll yéen na nee na ñooñu buñ ma fekkee si bàmmeel ba du ñu may dëj commencement laaj ci màggaayu yàlla te mu ne nag kaay ma wax leen ñooñu du ñu yërëm kenn lu dul ne yàlla yërëm na ko kon sama njaboot gi ma waaye ginnaaw waroon nañoo am aw tiis toog di ma ñaanal waaye duñu ko tal xam nga lan moo tax stress lii jur stress bi mooy yéen ñëpp xam ngeen ne ngénte dafa metti wala mettiwul ngénte mettiwul dafa metti te bu ma neexee mën naa ne ngénte 6 mois à l'avant lañ koy préparé nga defe na bu nit ki ëmbee ba tollu ci wetti weer rek dina am lu koy feeñal kon ça veut dire que 6 mois avant yaa ngi préparé da nga war a ngénte te teewul ne ngeen ma ngénte day metti waaye imagine nag loo xëy rek mun a tippit sa kaw nga war a jënd boisson war a jënd ceeb war a lijjanti aw nag et tout ça njaboot googu war a lijjanti loolu est-ce que dinañu am tranquille ba di ma tal man mi nekk sa armée yi duñu ma tal ndax ñu ngay tal nan la ñuy lijjanti lu ñu jox gan ya toog te la gën a tey yéeme muy ñëw ba si dëj nit ki amul tiis nga dolleel ko si tiis woowu ndax dootul tey dëj ba ndax mu ngay xool nan lay lijjantee après borom yooyu noonu mu am ba tax nit ñi di ci leb lu nekk ñu say dugg te ñun itamit dañu xoolaat ab dëj lu war a yokk suñu ngëm la waaye dañu ñëw ba si ab dëj di fa dégg yu doy waar dégg naa sax léegi si dëj day am ay njaam ay joxante ay pan loolu lan la man nit ñi dama naan seen humanisme la ñu perdre nit ñi amatuñu humanité yow ana sa xolab yërmande ana sa xolab ñeewante te aji dem ji ak njaboot gi mu fi bàyyi waaye ngay ñëw di leen tegaat aw tiis lan moo ñu dal ak yeneen ay rongo ñu maam ak lu ma xam lan la gis nga wala loolu bàyyi ma xaar ba ci kanam bañ ko yàq li ci am solo mooy nanu xoolaat suñuy doxalin ci genre manifestation yu mel noonu wala événement yoo nga xam ne mel na noonu